boo d'accord loolu ñu jox la ko d'accord nga danañ la ko jox ba pare leeral li tax ñu wax loolu tariqa tijaan mooy lan Baay dafa ne usisa bi sunnati wal furqaan dañ koo sos ci sunna ak alquran alquran moo ñu wax ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilis samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran loolu alquran la te Baay dafa wax ne dañ koo sos ci sunna ak alquran Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bët bu set danaa jéggalu yàlla lu mat téeméeri yoon ci beneen riwaaya mu ne juróom-ñaar fukki yoon te Yonent bi moom la yàlla wax ci moom na ko innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siraatan mustaqiim xamute sax na ko wa yansuruka Allahu nasran aziizan bu fekkoon ne kuy am bàkkaar la dana ko sa bàkkaar yi njëkk ak yi mujj yëpp yi nga def ak yi nga deful yëpp bu doon danga koy am jéggal lañ la ko te Yonent bi mënta def bàkkaar te bët bu set mu def astafurlah téeméeri yoon bon naka ñun nañu war a def ñi beneen bi ci des mooy lan mooy salaatu ala nabi lu nekk yàlla digle na ko toog bàyyi gaa yi ñay def ci déggin ndax yàlla lu mu toog kenn dootu mën def dara waaye déggin la ba mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom yàlla dafa julli ba pare doog wax gaa yi ne julli leen inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima inna allaha naka man yàlla man ak sama malaaka yëpp ñi de ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ay yéen gaa yi gëm yéen julli leen ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku julli ci Yonent bi benn yoon yàlla ak i malaakaam dañ julli ci yow fukki yoon ku julli ci Yonent bi fukki yoon yàlla ak i malaakaam dañ julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri yoon yàlla ak i malaakaam dañ julli ci yow junne yoon ku julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junne yoon bu ëllëgee sa mbagg ak sama mbagg mooy Yonent bi ñaan du dugal ñaan beneen bi ci des mooy lan mooy laa ilaha illa allah Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah li ngeen ci sama wax man Yonent bi aw waxi gaa yi ma jiite yoon yëpp mooy baatu laa ilaha illa allah mu di loo xam ne man qaala laa ilaha illa allah daqala isni wa man daqala isni amina min asaabi képp ku wax laa ilaha illa allah dugg nga ci sama tata te ku dugg ci sama tata mu ci sama bëgg yaakaar naa moom lañ fanaanee tuddee laa ilaha illa allah kon lii mooy tariqa tijaan بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صلاة على النبي فاتحة الكتاب أستغفر الله صلاة على النبي لا إله إلا الله buñ la waxee na la ku ko bàyyi boo ko jàppee dootu la ko bàyyi fekk ma ngay dee waaye léegi jullit bu bàyyee astaghfirullah bàyyi salaatu ala nabi bàyyi laa ilaha illallah lan la war a jàpp léegi lu mu war a jàpp boo ko jëlee dootoo ko booleeg beneen jullit bu fekkee ne astaghfirullah ak laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi maanaam yii su amul leneen lu ko gën léegi bu fekkee da nga ko bëgg a booleeg beneen loo koy booleeg bu fekkee laa ilaha illallah ba ci julli gi inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkari wala zikrullahi akbar waa léegi julli bu bàyyee laa ilaha illallah lu war a jàpp kon lii mooy tariqa tijaan boo ko jëlee dootul ko bàyyi fekk ba ngay dee siyaaru tëbb mooy lan siyaaru tëbb mooy bàyyi turi mii soxnaam am na droit képp kuy doomu baayam mu fóotal la may la ndox nga naan soo bëggee sangu mu tënk xale ndox nga sangu soo ko yónnee mu dem soo xiifee mu toggal la jox la nga lekk waaye ndax sangu mbàjj ga nag ca kaw lan ba kan la ko war a defar loolu mooy siyaaru tëbb li mooy amul droit sëy kenn ku dul sa jëkkër lii la de
nit ki bu saxul ci barab bu mën a jëriñu suñ la waxee ne parcelle gii naka la kër Kaatim gii suñ la waxee ne ku fi gas fukki mètre da nga am ndox man ngaa gar yow gas yow junni mètre te du tax nga am ndox xam nga loolu da ngay dem fii ne coqet benn mètre wàcc ko fa demaat fële ne coqet benn mètre wàcc ko fa da nga wër junni mètre te doo am ndox dañoo bëgg nga sax ci benn place bi gas ndax ndox am fi parce que boo ko leeralul dafay am nu muy demee moo tax moom si Ahmad Bamba sëñ Aliou Seck mii di bàyyi Alaaji Basiru Seck ca Touba Saloum nga xam ne man su ma yéene jaay yi ñëpp mooy seen sëriñ sëñ Aliou Seck dafa ñëw ci maam si Ahmad Bamba ndax sa Awali Seck te biir daaw te ñaan loolu wét mu ñëw ci maam si Ahmad Bamba na ko man de dama bëggoon jébbalu mu ne ko ban wiir ga nga yor mu ne ko witte tijaan mu ne ko demal nga téye ko mu ñëwaat ñaari yoon mu ne ko demal nga téye ko mu ñëwaat ñetti yoon mu ne ko demal beesalal naa la ko moo tax ba fi may waxee ne ñoom witte ñi ngi witte tijaan su ma nijaay ba bu yàggul la génn àdduna matum ñaari weer ñu ngi Alxaaji Ibrahima Jaañ mokkal alxuraan kan fóode la dama gërëm tooñ sax da koy wax sama nijaay yow nag yow man nag li ngay def moom doy na waar jeex na mu ne ma man nag damaa dem ci Alaaji Basiru Seck na ko nag man bëgguma di jébbaloo ni gars yi di jébbaloo rek bu gaaw a jotee ma ñëw takkaayu da liggéey su ma ca pare naa ca damaa bëgg nga jox ma lu may liggéey Alaaji Basiru Seck wax ko na ko boo demee defal istixfaar laasim suba laasim ngoon mu ne ko bindal ma ko man sama xel mi neexul mu bindal ko bindal ma wan na ma ko moo tax bi mu génnee àdduna doomam bu ñu Omar Diagne dëkk poste gii moo gént balaa bi mu feebaree balaa muy génn àdduna moo gént Cheikh Omar Foutiyou Tall ànd ak mbooloo mu bëri jaar ci seen seen armeel ya xotti armeel yi ñëw ba ci ba fi ñu ko war a denc fi ñu ko denc te booba deewagul ci garab gi ñu yëkkati ko mu jóg ni ran alors Cheikh Omar Foutiyou di ko ràngal ay garaat te taalibe Alaaji Basiru Seck la ba mu génnee àdduna garab gi nga xam ne moom lañ ko fekkoon fa mu yëkkatee ko fa garab googu fa lañ ko denc ci suufu garab moo tax doom ji dafa yuuxu garab ga mu ko gisoon papa bi booba génn ko àdduna man na semaine mu gis ñi génn àdduna ñu suul ko foofu Cheikh Omar Foutiyou la xamee ci mbooloo mi bëri nañ ñaqat armée yi ñëw ba ci fi ñu ko suuloon ci ron garab gi yëkkati ko mu jóg ñu koy ràngal ay garab te taalibe Alaaji Basiru Seck la lii doomam moo ko nekk ba mu génne àdduna garab ba mu ko gisoon foofu lañ ko dencal kon lu baax kenn du la ko baloo laa ilaha illallah ku la ko baloo lu lay jox dara salaatu ala nabi ku la ko waxal baloo lu lay jox astaghfirullah ku la ko baloo lu lay jox moo tax maam si Ahmad Bamba na ko demal nga téyeel ñetteel bi mu ne ko demal beesalal naa la loolu li jar na ay laaj nag nit ki loo xamul ndigal nag ci bés loolu li jar na seet bi moo tax ku xàmmewul mel ni man dal julli mbooloo salaatul jamaati afdalu min salaati fasi bi sab'in seen darajatam bi ñuy siyaare dee wax naa leen ko julli mbooloo duur rek dem ci mbedd ma ca taliba naka la ca jàkka ja rijante mbagge na sàpp si baax loolu du julli mbooloo mooy kenn ku ci nekk maqaama bi ko yàlla jox na nangul ko boo doon julli ci junni yi nit te yow nangu sa bopp kenn nangu la kenn maqaama yow bokk la sëñ Isaaxa Baye Imam Assane moo nekk mu ne boo gisee Baye gis bu tëddee nelaw parce que may kenn jaaxalu ko parce que kenn ku nekk moom xam na la ma am fa yàlla moo tax may kenn ku yàlla may nangu na la xam na la yàlla may may kon lii mooy tariqa tijaan d'accord nga ñu ngi la koy jox أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق القاتل لما سبق نصر أخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر وقدر عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق القاتل لما سبق نصر أخلاق والهادي
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين